Rewmi 24 TV. Nun taxawaalu wunu xam nañ fiñ jëm. Masha Allah dëgg bu wér kenn Afrique dafa war a libre. Nun dañuy parrainé Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Ay mag lan te liñ bëgg ci réew mi mësuñu koo gis mi ngi ci sunu kanam. Loolu nag moo nu tax di parrainé ñun Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Waaw gisuñu leneen nag. jërëjëf papa gisuñu leneen nag mi ngoog ñoo ko gisandoon yi mu tombé ak tey jii nii de vendredi 24 novembre góor gi ngeen gis nga xamante ne rek dafa bijaaw ba weex tàll moom rek moom moo yor ay parrainage di parrainé ki nga xamee ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye yéen a ko dégg rek li mu wax noonu kon boog mi ngoog kon boog amul kenn koo xamante ne rek ci langue politique yi daal gis nañu ne rek mos nga am lii nga xamante ne rek ñii di waa Pastef daal dinañ koy am ndaw ñi rek di leen parrainé waaye mag ñi ak góor ak jigéen ñëpp rek mobilisé wu rek di jàpp ci parrainage yi kon loolu la ñu nemmee ko ci Sénégal fi ñuy wax ak yéen nii